salaatu wa salaamu sëñ Saba maa liir ci téere ma min salaatin sallaha annabiyu alayhi salaatu wa salaamu illa waqad saala bi arbaati masail sidi amul genn julli gu yonent bi julli lu bu sëlmalee dina gestu mbooloo mi laaj leen ñeenti masala hal fiikum man kaana lahu xaajatan fa aqdihi la mbooloo mi ku fi am aajo bu ko tee nelaw bu mu génn jàkk ji na ma xaar bu ma ko yoree fajal ko su ma ko yorul ma dog ànd ak moom di dox di wax ba aajo bi faj boobu imaam yombatul de wala déet bari na kuy julli julliwul de ñëw ci ginnaaw imaam kàbbar imaam di julli nga am ngénte suba amoo xar urukoo di xalaat fooy jëlee xarum suba bu yeboo nga takk say daal te dem entraîné ci ay mouvement nga ne asalaatu nuurun tusriqu fi qulubil waaye wala yanaaluha illa alxaashi'uun nit bu teewluwul doo ko am boola déet ku bëgg a jege yàlla sa julli da nga koy teewlu ki njëkk a julli ci kaw suuf julli suba la njëkk a julli ci kaw suuf laaj ma ku ko julli Adama njëkk a julli ñaari rakk jamonoy suba la te boobu suba xewagul dooma laaj lu tax mu julli ko wala qad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu azma yàlla def ko ne yaa aadama uskun anta wa zawjukal janna fa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wala taqrabaa haadihi shajarata bu ngeen ko defee fa takuunaa mina zaalimiin seytaane waaye fa waswasa lahumu seytaan ñu lekk lahuma ash-shaytaan ñu lekk ca garab ga ñoom ñaar aadama bëgg yàlla jéggal ko muy jéggalu ba ñeent fukki atu yàlla jéggalu ko mu xool ca aras gis ca buntu aras ñu bind ca laa ilaha illallah muhammadu rasulillah mu ne yàlla damaa bëgg nga jéggal ma yàlla ne ko lu tax ma lay jéggal mu ne ko bi barakati muhammadin yàlla ne ko foo xamee kooku mu ne damaa xool ca buntu aras ji bi gis ñu bind laa ilaha illallah muhammadun rasulillah ma xam ne sa tur wi ni mu selle wépp tur woo ca idaafaal fonk na ci yow yàlla ne ko jéggal naa la mu ne comme yàlla jéggal na ma nag danaa ko sant kabar julli benn rakk xam nga ku mu njëkk a ñaanal jabar ja yàlla maa ngi lay sant di la gërëm ci sama soxna si nga baal jigéen ñi yéen ñi amagul jëkkër laay wax ku ci ñëw di la bëgg ngeen ànd yéen ñaar di doxantu am lu na ñoxeet mu ne bëkk daw ba ko fa bu la takkee bu sàcc ne biib danaan la noppil ñu woo góor ñi góor gi gën ci góor ñi mooy boo xam ne bi circonstance amee jabaram lay njëkk a xalaat su amee dara ci poosam jabaram lay njëkk a xalaat lu mu fu mu mën a dem ci àdduna jabaram la xelam di njëkk a de waaye nekk sox jël dépense mbaxal joxe ko ci sa kër sa njaboot tiim ko nga jaar ca pekkees jënd fa yàpp mel ni Baye Basirou Fall ne ko fuuf dugg ci biir kër gi parce que ñu leer nga ne noo baax na nu ñuy def ba du baax fi nga jaar ko fa jaar mu baax man de bu doon man it mu baax Adama julli ñaari rakka ne yàlla maa ngi lay sant loo may sante mu ne sama jabar ji nga baal xanaa muy benn julli beneen rakka ne yàlla maa ngi lay sant ci baal gi nga ma baal yàlla ne Jibril bolokeel ma si di daa mel ni dégguloo ma ci njëkk a julli tusuba tàkk timis laa ci njëkk a julli suba Adama la ba ko yàlla jéggalee la ko sante yàlla benn rakka ba soxnaam la jéggalul la santal benn ba mu santal boppam du ne ma laaj ku njëkk a julli tusuba bàyyi góor a Seydina Ibrahima yaa bunayya innii araa fil manaami annii asbahuka fanzur maazaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu mina saabiriin keroog ba mu jëlee doom ji tër ko falammaa aslama wa tallahu lil jabiin wa naadaynaahu an yaa Ibrahima qad sadaqta ru'yaa Ibrahima mu ne teggil la ma soxla woon am naa ko dama doon seet ndax sa gént gi di nga ko war a alquran ñoom mu ne wa fadaynaahu bi zabin aziim biñ ko remplacé xar mi mu jóg kontaan kàbbar benn rakka bi sëñ Lamine xam nga lu mu def dana yàlla maa ngi lay sant ci muccal gi nga muccal sama doom muy benn rakka mu julli beneen rakk ne yàlla maa ngi lay sant ci nangul gi ma sama doom nangul te bu lànkoon mu métti julli beneen rakk ne yàlla maa ngi lay sant bu yaayam bañoon kër gi lëj xanaa muy ñett rakk ne yàlla maa ngi lay sant tawfiix bi nga ma defal man ba aw ma lu may sikki sàkk ci li nga ma sant muy ñeenti rakk jamono tolloog jamono tusubaar yàlla ne Jibril borokeel ma borom a gi ñëw dooma laaj ku njëkk julli tàkkusaan Seydina Isa yàlla ja ruuxam def ci yaayam Maryama mu xëy ëmb yaa uxta Haaruna
ma kaana abuki imraa suuin wa ma kaanat ummika bagiya. ana Oustaz Pape Niang ana Oustaz Gora maa ngi yow yéen ñett ñii nañ góorgóorlu gis nga fi ne bu ne yàlla na toon bañ tooñ fi doomu jàmbur duñ na Gora duñ na Alioune Diagne Oustaz ba Oustaz kër sëñ Alioune Diagne ba firikat ba laa ilaha illa ay waay yëg ngeen li xew firikatu Tayba ba lam def yaa waxta Haaruna te xam nañ ne Mariam la tudd am na loolu bu ko yàlla xasee def ci yow da ngay xam sa bopp ñu war ko rek ah yow Haaruna yow seeru Haaruna yaa def lii fa asaarat ilay ñu ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyyan wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan mu ne setal gi ma setal sama yaay bi màggee mu ne danaa sant kàbbar julli ñeenti rakk xam nga premier rakk bi lu mu ci jub yàlla maa ngi lay sant man mi nga tànn sa ruux def ko ci sama yaay aw ma baay te bu la neexoon muy keneen julliwaat beneen rakk yàlla maa ngi lay sant setal gi ma setal sama yaay wax yu gi ma woy xam nga bi mu ci teg ban yàlla maa ngi lay santaat ci beneen rakk bi ma ko waxee waa dëkk bi yëpp gëm ko te buñ ko gëmoon musiba am dooma laaj bi mu ci teg ban la yàlla maa ngi lay sant bi nga ma tànn bi nga fekkee sama yaay bi ngay def ci moom ruux gi jigéen góor musu koo teg loxo muy ñeenti rakkaat tolloog tàkkusaan yàlla ne Jibril bolokeel ma seeni borom a ngi ñëw laaj ma ko njëkk a julli timis yonti yàlla Nuux wala nuuni idaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina lam wax ak yàlla moo garaaw sëñ Lamine bi may lire ci téere bi dafa ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina dafa boole ñeent moo tax yàlla baal ko ci saasi laa ilaha tawhid la illa anta sana la subhanaka taqdis la inni kuntu min az-zalimina istighfar la mu boole ñeent ci benn jumla yàlla ne waa ji muus mu kàbbar julli ñetti rakk ne yàlla maa ngi lay sant ñu ne mu ne fi zulumaat lañ wax lënd mu jën wa maa ngi lay sant génne gi nga ma ci génne lënd mu biir géej gi génne gi nga ma ci génne lënd mu biir xor ya génne gi muy ñetti rakka mu tolloog jamonoy timis yàlla ne Jibril mu ne mun a bolokeel ma seeni borom a ngi ñëw bu bët setee rek mu des gee xanaa yonte yàlla noo xa njëkk a julli gee parce que yàlla ne was na il fulka bi ayunina mu jël gaal ga teg ko adduna bi yëpp di ndox moom mi dawal gaal gi te capitaine bu mujj tiit ay man fu ma jëm doomi jàmbur yi ma yëpp léppiy ndox bëlam fu mu tourné muy ndox téere yi werante nañ ci ñaata at la def ci ndox mi ñii werante ñaata fan waaye keroog ba gaal gi nag kat ci kosse bi mu wàccee dafa tolloog jamonoy géeye mu kàbbat julli ñeenti rakk premier rakk mu sant yàlla man mi nga tànn may ma xarala ba ma defal gaal gu mel nii ci diiru junni at yàlla mu ne ba nga mën a yéegal am na bu ñëpp lànkoon ma am gàcc maa ngi lay sant ci ñi ma nangoo topp ñetteel bi mucc gi ma mucc ñeenteel bi maa ngi lay sant sama borom tànn gi ma tànn gënal ma nekk war a nekk abul bashar assaani muy ñeenti rakka yàlla ne bolokeel ma seeni borom ñëw dooma njëkk a laaj ko njëkk a bind julli safa ak witar moo tax boo jullee suba julli tisbaar julli tàkkusaan julli timis julli géeye te safa woo witar woo yàq nga ko ndax ki safa witar mooy borom bagage xayru waa sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a safa witar ko kay waaja inna fatana laka fatan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza ñetti garaat la di ñetti xaaj garaat bu nekk benn garaat bu ne mu jullil ko benn rakk sante ko yàlla yonent bi ne jël leen ko bi yonent bi ñëwee yàlla yónni ko moo tax Serigne Lamine yàlla liir naa ci téere mu ne yàlla dina digle lu mu bëggul dina tere lu mu bëgg ñu def ko mbaa yëg nga ne bi muy jox Seydina Muhammad juróom fukki julli yi bëggul woon mu julli ko boobu ñu ngi ko bolokeel julli yi xam na ne julli du yàlla bi fii saabiqi ilmihi xamoon na ne juróomi julli lay doon moo tax Maodo bi mu def ne wa tilka xamsu faridatin yakunu la sawaabu xamsiina fii ixlaasi muqtadim dooma laaj lu yàlla digle te lu yàlla tere te bëggoon ko def dooma laaj
wala taqraba hazihi sajarata bu leen ko lekk te ñu lekk ko la bëgg ba mu am fu mu leen génnee mu ngi koy tere waaye moo gën a bëgg ñu lekk ko moo tax mu may droit iblis ba mu waaye bi mu naan iblis tamit su jóot leen malaaka yëpp su jóot leen bëggul woon ñëpp su jóot bëggoon na ko lànk te xamoon na ko fii saabi xeel mi ndax bu ko su jóotalee ñëpp du am ko opposé wu rasulilah te dafa war a am ahlul dalala te am ahlul hidayat kii war a am président kii war a am président ki njëkk a lànk lay nommé mu nekk premier opposant ci def lu bon bi mu koy digle bëggu ko waaye mu déglu ko sa kilifa booy ànd ak moom te xamuloo lim lay digal te bëggu ko léeg-léeg nga ànd kilifa mun la doxal fekk bëggul nga dox boo doxee yàqu maa wax ak yow kuy def lu ñu la yen nga yenu ko léegi nga yenu te doo yennee ko maa wax ak yow wala déet waaye Serigne Lamine borom téere ba nee na xoolal inna fatahna laka fatan mubina neel benn li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar ne ma ñaar ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا مرتبه bu ne di tolloog benn julli boo jullee suba yaa ngi taxaw ci inna fatahna laka fatan mubina boo dajalee juróomi julli yëpp dajale nga juróomi martaba yëpp boo dajeeg yàlla moo tax al ahdu baynana wa bayna al mushrikina as-salaa man aqamaha faqad aqama diin waaye wa man tarakaha faqad taraka diin moo tax julli foor du caaxaan mooy maqaama rasulillahi alayhi salaam nit mënta nekk jullit te fonk la julli juróom parce que yonent bi andiwu ko fi da ko fee fekkoon waaye kaay ma wax la nag dooma laaj lu tax nee naa la suba la njëkk a julli waaye nabi moom dooma laaj bu mu njëkk a julli tusubaar la njëkk a julli ci kaw suuf dooma laaj lu tax wattabi millata ibrahima hanifan ibrahima njëkk a julli tusubaar mu ne ko kon bi ngay julli jiri bi mu yegg si maam mun soo nee na bi mu yegg si ci kaw suuf boobu bët set na julli suba weesu na tusubaar la njëkk a julli dooma laaj tusubaar ga ku ko jiite jibril lépp looy def ci àdduna te entraîné woo ko sëñ Moustapha du sotti imam Junayd di daa xëy woo benn taalibe ne ko kaay gunge ma sëgee ma tëjee foofu ñu dem mu gas benn bàmmeel tëdd ci bàmmeel bi wut xotti segg ne ko dëpp ma ko mu dëpp ko mu ne ko ñibbil tëdd fa ba tusubaar jot mu ne teggi leen ñu teggi mu ñëw ci kër ga ñaq tooy xeb ca ginnaaw suba ga mu def ko ginnaaw suba ga taalibe yëpp buub ne dañuy ñibbi lu tax ñu ne sëñ bi dof na mu ne déet doom kaay leen dofu ma ñoo te mu ne damay entraîné kër goo xam ne bu la neexee tëdd ca bu la naqadee tëdd ca boo ko muñalul sa bopp doo xam foo jëm sëñ Aliou nag daan na toog ba mu yàgg mu aj nooyi diir bu yàgg ñu ne amu ne damay entraîné de wala lii pire go yàlla dañ koy waajal jasaakum laa na